yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom kilifa dëkk bi di nuyu jigéen ñi di nuyu jeunesse bi di leen sant bu baax a baax ndax nga xewle ñëpp wis la loolu yombul kon waa Médinatoul Salam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax jeunesse bu Médinatoul Salam ak les femmes ak tous les responsables dañu dëgmal lu am solo muy élection présidentielle ñu am suñu candidat muy président Khalifa Ababacar Sall ñu gën ko ràññee ci parcours am lépp mu servir ko Sénégal kon président Khalifa Sall askanu Sénégal dañ am njukkal pour moom li ko waroon yëpp pour Sénégal def na ko kon tey ñun population bi ñoo war a xool suñu candidat xam ne qualité la du quantité il faut ñu xam loolu pour que suñu avenir mooy suñu yaakaar Sénégal fi mu toll moom dong moo nekk homme d'État moo nekk qualité yi nga xam ne dañ ko soxla ci njiit yëpp ci président Khalifa Ababacar Sall la nekk kon ñu ngi ñaan mbokki commune Médinatoul Salam 2 élection yi ñu dëgmal muy présidentielle ñu àndandoo jàppale président Khalifa Ababacar Sall 2024 incha allah ñu fal ko dimanche ñu xëy liggéey loolu rek mooy solution ndax gis nañu ñun commune Médinatoul Salam 2 conséquences yi ñuy dund xam nañu ko bu baax a baax a baax a baax kon loolu dañuy bàyyi ñi nga xam ne moom mooy jeunesse bi Fafa ñëw ak problème yi nga xamante ni moom la ñu am fii bu ñu wax nag ba jeexal te nuyuwuñu suñu camarade muy monsieur Keba Noxo nuyu waa këram di ko sant bu baax a baax di ko gërëm parce que suñu camarade la suñu responsable la moo ñuy formé ñu nekk ay jeunes mu nekk parti socialiste ñu nekk taxawu Sénégal kon parti socialiste ak taxawu Sénégal c'est la famille kon monsieur Keba Noxo dañ koy sant dañ koy gërëm
parce que nit la koo xam ne li mu liggéeyal Médinatoul Salam 2 ñun xam nañ ci dara kon ñi ngi koy sant di ko tàllal suñu loxo di déglu conseil am di fas yéene àndandoo ak moom ci liggéey yu ñu dëgmal yëpp kon ñi ngi balu ak ñëpp voilà di ko beral nuyoo di ko wax suñu kontante ak suñu mbégte ci président Kéba Noxo ñi ngi sàkku mu ñëw balaa ñu bouger mu saafante ak délégation taxawu Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey fii ci Médinatoul Salam 2 pour waa Médinatoul Salam 2 délégation bi nag ñu ngi leen di dalal ñu ngi nuyu suñu camarade suñu coordinateur régional monsieur Modou Ndiogou nekk gaynde guddi ak bëccëg day liggéey pour taxaw Sénégal loolu ñun xam nañ ci dara ñu ngi koy sant aussi ñu ngi koy gërëm président Khalifa nag dañ ko amee njukkal ñun Sénégal rawatina Médinatoul Salam 2 li ko waroon yëpp def na ko parcours am lépp bu xajoon ci temps bi ñu wax ko lépp da ko servir Sénégal kon nag ñu ngi ñaan ñëpp ñu xool qualité bañ a xool quantité ñu ngi nuyu suñu camarade monsieur Cheikh Gueye ak délégation bi yëpp di leen masta coona di wax ne lii yëpp Sénégal moo ko waral mënuñuy wax nag ba jeexal suñu camarade suñu mag suñu kilifa monsieur Seet Kan tey lii yëpp mooma si dëkk bi la dëkk fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee te commune bi rek moo ko soxal lii yëpp tey grâce ak moom mii kon sant nañu bu baax a baax jigéen ñi nga xam ne ñëw nañu jeunesse bi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ak mag ñi ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci activité bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di wax ne ñun Bamba suñu Bamba la fii la ñu dëkk fii kenn ñu dëkk fii kon sant nañu leen gërëm nañu leen te ñu ngi leen di tàllal loxo 2024 ñu fal président Khalifa Ababacar Sall parce que solution bi loolu dong la voilà kon ñu ngi sant bu baax a baax ñëpp nuyu kilifa yëpp nuyu imam nuyu borom dëkk nuyu sëñ bi nuyu tous les responsables yi nga xam ne teew nañ fii Moussa Dieng ñu ngi lay sant yow tamit di la gërëm parce que gis nañ sa taxawaay lii mooy maternité politique bokkuñu kaa bu ñu bokk mais tey li nga wone lii maternité la kon ñu ngi lay sant di la gërëm di sant nag tous les responsables yi nga xam ne teew nañu fii tey te ànduñ sax ak ñun kon ñooñu ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di wax ne nañu xool qualité te bañ a xool quantité candidat yi nekk fii yëpp le président Khalifa Ababacar Sall mooy qualité maa ngi balu ak ñëpp di leen gërëm di sant bu baax a baax délégation taxawu Sénégal bi sant leen merci beaucoup. merci. yàlla na jàmm yal na yàlla dalal la fi te lu nga fi wut si yal na yàlla defal la ko barke yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te li nga bëgg ci réew mi yaa am yal na yàlla defal la ko man dama bëgg ku gëm boppam ndax man topp naa la yàgg na bañ laay wooyee si ngeen zone nga jëm ci Dakar élection 2016 2010 2017 yi depuis boobu ba léegi maa ngi la topp ku la xam naa ko xam sa parcours la grand maire de Dakar a nga nii ku gëm boppam a nga nii ku am fulla nga nii ku dul jaay ngorom a nga nii kon na ngeen ko topp bu baax beneen bi ci topp mooy damay wax ci turu jeunesse Médinatoul Salam 2 di la wax ne jeunesse Médinatoul Salam 2 yàgg nañu soxla candidat boo xam ne dafa gëm boppam yàgg nañu soxla candidat boo xam ne dafa bëgg boppam yàgg nañu soxla candidat boo xam ne dafa bëgg Sénégal pour ndaw ñi ndax réew ndaw moo ko yore ndax si yoon wi nga ñëwee loolu mooy suñ premier jàmbat yoon wi nga ñëwee nii sa yoon wi naqat na lool te xam naa ne tax nga guddee si la bopp suñ premier jàmbat yoon woowu si la bopp ñu ngi lay ñaan nga boole ko sa programme
incha allah beneen bu ci topp fii si commune Médina Salam 45 nu mu tudd 42 villages fi nekk parce que ñu am courant motu 5 yi si des yëpp amuñu courant boole bu fekk waaw beneen bi fii si commune Médina Salam jeunesse bi muy ndaw ñi amuñu xëy lenn si lañ sukkandiku mooy dawal Jakarta lu fi nekk si taximan motu juróom boole ko sa programme beneen bi mooy nu mu tudd jeunesse bi ASC yi am nañ jafe-jafe bu baax waaw soxla nañ lii mooy ASC jamono waaw nii mooy ASC jamono problème bu bal bu ñu balee sax dañ koy am bal bu ñu balee waxuma la ak mayo soxla nañ Dakar bi ak sama maire Dakar na ko ñu ngi la ko wax Barthélémy Dias ñu ngi la koy wax nga waxal ñu ko Barthélémy Dias ku gëm boppam mu ngi noonu action maire mu ngi nii nga bañ a xal dégg Ndione Mbengue Ngone waaw man maay jottali li nga xam ne moom la Fafa bëgg a wax. Ngone Mbengue mi mooy premier adjoint au maire Dakar moom moo topp ci Barthélémy Dias. ñu di la wax Ngone xale yi nee nañu seen ASC bi bëgg nañu bal bëgg nañu mayo ak équipement. voilà ngeen may leen ko. waaw loolu la waaw Ngone Mbengue ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal te xam ne sax image gan la si ñun mais dootu nekk gan maire de Dakar Barthélémy Dias kooku image am du nekk gan si ñun ndax xam nañ ko bu baax maa ngi tàllal loxo ne képp koo xam ne Sénégal nga moo la ñor ak ndawu Sénégal nga président Khalifa Sall mii ku yàgg bañkat la te ku yàggaa bëgg Sénégal jag la te ku dem ba gis lu mu def Dakar ak lu mu réussir Dakar projet boobu bu kon ne woon konoon Sénégal yëpp romb na fii maa ngi wax ndaw yëpp di taalal loxo ndaw yëpp surtout grand socialiste seen doom a ngi nii seen xarit a ngi nii seen mbokk a ngi nii ku yàgg a ànd ak yéen a ngi nii yéen wax socialiste bu kenn beddi doomam socialiste nit du beddi doomam maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw kii mooy parti socialiste kii moo bëgg a mottali Tanor Dieng kii moo bëgg a mottali Senghor parti bu toll ni socialiste dafa war a am candidat warul leen seetaan socialiste di sulu bu leen nangu loolu parti boobu warul dee ku ko war a soqalee ngi nii jox leen ko loxo ñi ànd ak moom liggéey Sénégal jag wasalaam voilà merci. kay jël photo ak président di leen fàttali ne leen. leen nuyu ñeen ñëpp seen tur ak seen sant ak ñi nga àndal fay leen dalal leen waaw man Maram Kan la tudd waaw ñun waa Médina Salam 2 ñun jigéen ñi moom dañoo lott lool amuñ benn liggéey te ku ñëw dañuy dig yàgg nañ ñooy dig na waaye mosuñu gis leen dig rek waaw dara yàgg nañ ñee dig gisuñ dara gisuñ kenn ku ñu dimbale bëgg nañ nag ku ñu jàppale la ñun ku ñu jàppale dañ la jàppale bu soobee bëgg nañ bu faloo bu soobee yàlla waaw loolu jigéen ñi bëgg ñu ko jàppale si bu soobee yàlla ñun sonn nañ lott na yàgg nañ ñooy dig nag dig moom yàgg nañ ñu koy def waaye nag dig rek la ñuy gis waaw jigéen la waxamul lu dul liggéey bëgg nañ matériel bëgg nañ yëpp si ku ñu dimbale si matériel ak liggéey ak yëpp bëgg nañ ko daal ñu yàppale ñu si ñun waa Médina Salam 2 waaw wasalaam. di nuyu président Khalifa Sall di nuyu groupement bi mu àndal di nuyu Médina Salam 2 yëpp maa leen nuyu ak bépp gan boo xam ne àndal na ak moom ñuy wax ne ñun Médina Salam 2 en tant que siège yu commune soo duggee si ko biir dëkk bi rek da nga xam ne sax fii siège la ñun surtout ñun jigéen ñi dañuy wax ne bépp président boo xam ne taxaw na fi incha allah rabi 2024 mu suqal ñun jigéen ñi Médina Salam 2 bokkuñu si réew mi formation yi ñu ngi fi groupement yi ñu ngi fi Médina Salam 2 bokkuñu groupement bokkuñu fa amuñu formation amuñu dara seen marché bàyyi nii damut dikkut mi ngi taxaw benn place yoon bàyyi nii yoon bi dara baaxu si courant bi bu élection yi di waaye ñëw mu leer naññ bu élection yi demee mu coupé
bépp président boo xam ne taxaw na bëgg na incha allah rabbi mu dimbali ñu te yàlla tax suqali ñu ñun jigéen ñi suqali ñun ndaw ñi suqal ñu góor ñi mel na salaam doo tardé nañ lool te 2024 bëgg nañoo jiitu sa kaw ca kanam suñ CM Mbaye nii amuñu benn salle de classe CM bi ñaata at a ngi nii ñu jox ñu CM benn salle de classe boo xam ne état moo ko fa indi amu fa te ñu def ñu ko doon seen sixième def nañ troisième ba génn dem seen yoon ba léegi benn salle de classe nekku fa loolu bëgg nañ ko ñaari classe yi fa nekk projet bu ñu wax bindoon moo ko fa def ay jigéen ñoo doon dem di roñ xeer ak suuf di ko fa tabax bëgg nañ ñu jàppale ñu suñ poste de santé bii nga xam ne personnel bi doyut garab yi doyut dara dañ xam na lool te bëgg nañ ku ñu ko changé ñu yóbbu ñu ko foo xam ne dana yaatu bu boobaa ñëpp xam ne fii mooy poste de santé bi macha allah mooy poste de santé nu commune bi ndax lim am bu bëri na yaatu na lool te poste bi lim am bu atunu ko bëgg nañ président bi incha allah rabbi mu jàppale ñu suñ poste de santé bi jàppale ñu suñ dëkk bi jàppale ñu suñ jumaa ji incha allah rabbi ñu yeggale ko si jàmm jullee ko si jàmm incha allah maa ngi jégal bu wér a wér. nuyu président Khalifa Sall maa ngi nuyu ak sa délégation bi nga àndal man lañ dégg Seck Médina Salam 2 xam nga ñu lay sant di la gërëm di rafetlu teewaay bi mais gars yi ñoo ma yónni ñoo jëloon Jakarta doon daje yow foofu si ginnaaw fii borom Jakarta yi bëgg ku leen dimbale te yàlla tax parce que amuñu moyen bëgg nañ ku fi ñëw nga jàppale leen dëgg la jox ñëpp mënu am maaye nga dimbale am ñoo dimbale ñu am si luñ jàpp xëy ndaw manqué na fii trop ci commune bi yoon wi tim bu ñu amoon lu ñu gënal ñu def ko tëli xëy na nag depuis Abdoulaye Wade ba léegi ñu ngi koy mbébét mais am naa yaakaar 2024 am naa yaakaar mu sotti bu soobee yàlla borom Jakarta daal xam nga ñoo mooy yónni naa leen waxal jóg bi jóg na déplacé na du ma leen nëbbu ndax fii dara amu fii xam nga am na ñoo xam ne bu ñu yee duñ dégg am naa ñoo bu ñu yee duñ mooy dañuy tëkkale rek bëgg nañ ku leen jàppale même buñ mën a am moto ñu am lu ñu reeree ñoom wax loolu ne naa la ko wax président Khalifa Sall merci beaucoup jaajëf. merci beaucoup asalaamaaleykum waa Darou Salam 2 maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam. Voilà, toi tu viens là. Alors, merci. Su ngeen gisee ma woo ñii ñu nekk benn taxaw wutu amul leen place jigéen ñi venez madame. Voilà, su ngeen gisee ma boole ñii ñu taxawandoo lii mooy esprit wu taxawu Sénégal. lii mooy esprit li ñu bokk suñu ànd bi àndu nawle la àndu gor la àndu ñu bokk mébét la bokk yéene bokk pas-pas bi ma leen dégloo ñu wax sama xel dafa dal parce que nag lii ngeen fi wax tey ci turu waa Médina Salam 2 mooy li nga xam ne moom la askan wi yëg wax nañ dëgg jigéen ñi wax nañ ko ñi jëkk a wax suñu jigéen bi nee na sonn nañu amuñu tali amuñu ci lu ñu jàpp jigéen ñi kenn dimbaliwu leen borom Jakartaman bi nee na dañu bëgg ñu jàppale leen ci yoon bi mais jàppale Jakartaman yi ci lu ñu jàpp pour mën a gën a liggéey yéen ñii responsable nag ngeen wax ni nit ñi di dunde loolu mooy solo dox mbokk bi ñuy dox parce que li ñu amal njëriñ moo ñu ñëw ci yéen waxtaan ak yéen déglu leen ñu weccoon tey xalaat ci li nga xam ne moom ngeen di dund wax ngeen dëgg nag am na ku ni bu leen kenn dig moo tax ñun duñu digaate bëgg falu du tax ma wax lu leen neex loo xam ne du ma ko def wala mënu ma ko def dama bëgg ñun ñëpp ñu d'accord ci bëgg falu du tax ma wax leen lu ma gëmul wala lu ma dul def xaw ma loolu mënuma ko yaruñewum ko ci politique ñun li ñu gëm ci politique mooy gëm-gëm la dañu ànd fas yéene liggéeyal suñu bopp comme que dañuy liggéeyal suñu bopp nag ni ngeen may waxee dëgg noonu laa leen di xoolee di wax dëgg aussi parce que ëllëg bëgg naa leen xoolaat
ngeen xool ma xool leen kenn du sëgg fii dañ ko war defaraat comme ni ñu war defaree dëkk yu bari ci biir Sénégal nit ñi dañu sonn dund gi dafa metti ñëpp toy loolu mooy dëgg gi c'est le tableau nga dem ci xale yi nga dem ci ndaw yi nga dem ci jigéen ñi benn la yuuxu yëpp foo laal rek day metti niñ koy faje nag ñun ñëpp ñoo koy faj ñun ñëpp ñoo koy faj gis nga dëkk bi fi mu toll suñu jàppantewul ku nekk gëm fi nga xam ne foofu lañ jëm duñu egg parce que nag mënuñu am dëkk boo xam ne mënul dundal boppam pourquoi nit ñi sonn parce que la nit ñi daan dunde loolu moo soox fii bassin arachidier mbay mi moo doon solo càmm gi moo doon solo mbay gi moom defe naa mënuñu ci wax dara parce que ñun ñooy dundaloo li ngeen dund parce que soo nee nit ki dafa war mënal boppam ñun ñuy ay socialiste may nuyu suñu wayjur bi ñu bokk ñun ñëpp te ngeen wax ni mi ngi leen di dimbali Kéba Noxo man Khalifa Sall maa ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay di la wax ni nag parti socialiste boobu ngeen wax yéen a ko bokk ñun ñëpp ko bokk ñun ay socialiste lañu man duma doon leneen lu dul socialiste sama rakk ja Pape Babacar Mbaye da daan wax naan man ciment laa benn yoon laay tooy duma tooy mukk ñaari yoon moo tax Kéba xamal ni li ñu gëm mooy ñun socialiste yi ñooy ànd li yàlla def nag mooy man Khalifa Sall rek may socialiste bi doon candidat donc li leen war yéen socialiste yéen militant de gauche mooy ngeen ñëw jàppale Khalifa Sall ñu falu ñu liggéeyaat réew mi parce que liggéeyaat réew mi mooy xool li askan wi soxla aujourd'hui defar nit mooy li ëpp solo nit ki su jàngul nit ki su mënul nit ki su jàppul ci dara loo ko laaj rek yaa ngi koy bëgg a sonnal infrastructure bi jiitu ci àdduna mooy nit ki muy faju muy wér mu am ci lu mu jàpp te looloo fi jëkk tolof ñaareel bi réew dafa am lu nekk la fa war ñu di ko def dëkk bu dul dundal boppam amagul indépendance réew bu mënul dundal boppam amul indépendance Europe Amérique France Asie foo ci mënta dem la nit ñi jëkk a réglé mooy bay dundal bay am ci njëriñu ñett yooyu soo ko mënul réglé mënoo am indépendance te mbay mi lott na lool nit ñi sonn nañu lool soo duggee ci nit ñi di xool dama laaj sànq benn waajur ma ne ko kañ ngeen gis matériel kañ ngeen jot matériel agricole kañ ngeen gën a jot matériel agricole mu ni ma ñemewuñ ko wax de wante weesu na ñaar fukki at noo ne da ngay bay te matériel bi nit ñi di bayee amuñu ko man leen semence nag ñu ne kooku moom yàlla rek a xam engrais nag dañ leen di compal mais surtout da ngeen di bay ba pare du ngeen xam sax ñaata la ñuy jënd seen gerte ñu bari ci yéen tay la nañu seen récolte loolu moo fi war deñ ñun waaw bay ba dee mais dootu leen dee léegi mu jeex incha allah bay ba dee moom léegi mu jeex ñun ay socialiste lañu ay doomi baykat lañu man maa nga jóge ba waalo sama ndey sama baay waalo lañ jóge bay dong la ñuy dunde suñu ñaq la ñuy dunde ku nekk ci yéen kenn gënu leen gore kenn gënu leen bëgg boppam kenn gënu leen xam boppam il faut que ñu jàppale leen parce que loolu mooy liy dëgg mbay mi la ñu war suqali nit ñi gis seen bopp ci mbay mi fii mu ne suuf saa ngi fi mais ak lan la nit ñi di liggéeyee loolu mooy solo bi
bu njëkk bassin arachidier bi fii ngeen nekk ku fi daan nekk rek da nga daan naat waxtu wi waxtu ngoyaan la woon waxtu way la woon wax bànneex la aujourd'hui da ngeen di bay ba mu jeex ngeen di xalaat suba nan ngeen di def parce que dara ngeen dul jële ci li ngeen bay loolu moo fi war dakk boobooy bi jiitu bi ci des ñu dooleel ndaw ñi xale yi dem ci gaal gi kenn amul droit critiquer leen soo doonee ndaw juddoo fa nga war juddoo tekki fa nga war tekki am la nga war am te munoo suturlu munoo jëriñ sa ndey munoo jëriñ sa baay munoo jëriñ sa bopp mani soo dee góor dem dee donc au lieu ñu nekk fii di critiquer xale yi nañu xool nan la ñuy régler problème bi loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg ñetteel bi mooy dama ne bay jëriñu seen gerte gee ma gis ngeen naaf il paraît que ñu ci bari jaay nañ ko ba pare ah dégg naa gerte gi may romb ci tool yi ñu naaf ko dégg naa jaay nañ ko bu yàgg waa après ngeen dundee lan ah ma ne damay wax waa Médina Salam 2 ni leen lii lépp mën na deñ voté leen ñu ñun socialiste yi voté leen Khalifa Sall su ngeen voté leen Khalifa Sall di ngeen xam ni lépp dëgg la xam nga Barthélémy Dias da doon wax Dakar voté leen ma man ngeen ndaanaan man maay magu ndaanaan bi ne voté leen ma rek incha allah ñu régler problème waaw élèves yi lan mooy seen problème kaay ana yaay présidente élèves yi voilà aleykum salaam maa ngi tudd Roq Dioum élève en classe de 3e présidente du gouvernement scolaire de la CM de Médina Salam 2 l'année dernière. Mais aujourd'hui, nous avons des problèmes de classe. Parce que les classes sont dispersées. Ils sont divisés en 4 parties. La direction, le primaire, le bidon et le four. C'est en 4 parties. École bi maanaam baax na am na prof yu baax waaye nag fi ñu ko jàngee moo ñu manqué fi ñu ko jàngee leen manqué te école bi macha allah déservation bi sax pour l'instant pareegul fu mu toll nii ñax mi mu ngi si fees dell ñu ngi ko bëgg a defar boole ko suñu jàng mi ak premier devoir yi ñëw loolu moo tax fu mu toll nii mënaguñ kaa defar sax ndéeg problème yi école bi loolu moo tax mënaguñ kaa defar sax maa ngi leen di jërëjëf. taxawal. ma ne xale bi yow koy gën ma ko sant parce que lii mu def tey lii la ñuy xaar ci ku nekk ci yéen dañu bëgg ku nekk ci yéen wax ñu lan mooy problème bi wax na dëgg parce que gouvernement bi dafa ni ubbi tey jàng tey kii wan nañu ni loolu slogan la amul ñu ngi ci coono ñoo ngi ci jafe-jafe yi ñii nag du ñoom ñooy ëllëgu Sénégal mais ñooy teyu Sénégal parce que xale yi ñoo ëpp ci population Sénégal ku réglé wul seen problème doo réglé problème mu Sénégal li nga wax dégg nañ ko madame le maire dégg na ko soo paree da ngay dem gisee ak moom nga xool lu mu leen mën jàppale mu def ko dégg oui parce que pour l'instant amaguñ sax prof anglais. amaguñ leen prof anglais kooku nag maire Dakar moo nekk daal d'accord mais wax ko Ngoné Mbengue yaay jàll ñu noté ko ñu man ma jàpp ci dégg bon ma wax ne aussi ma wax ne waa ASC bi incha allah mairie Dakar madame le maire dana leen jox équipement dana leen jox ballon dana leen dimbali merci beaucoup ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant.